ñu ngi sant yàlla mi boroom jaam ñi, yàlla mi nga xam ne ci kàttanam bind na góor ak jigéen, mu yoonal itam denc soxna ngir ay jubluwaay yu kawe, ngir ay njariñ yu rëy. boroom boobu ñu ngi koy wéetal ci ay turam ak ci ay melokaanam, di saxal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam la bu yàlla yónni ci jaam ñi. ñu ngi julli ci moom ak ci ay ñoñam ak ci ay sahabaam. bokk jullit yi di fàttali suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla, di leen fàttali na borom bi subhaanahu wa taala dafay yoonal denc soxna ngir ay njariñ yu bari. bokk na ca góor bu dencee soxna soosu dana sàmm bëtam ba du xool jigéen joo xam ne daganul ci moom. denc soxna dana wattu pëy ba borom pëy ma du njaalo. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen mboolem waxambaane yi, koo ci xam ne mën naa denc soxna na denc, ndax moo gën a sàmm bëtam, moo gën a mën a sàmmit am pëyam. bokk na ci njariñ yi, dana tax ci ku góor ki ak ku jigéen ki seen xel dal, seen xel nekk xel moo xam ne du wëlbatiku, du déng-déng ci diggante njaalo. borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne bokk na ci kéemtaani borom bi mu bindal leen ci seen bopp ay soxna ak i jëkkër ngir ngeen mën a am ak dal, ngir cofeel mën a dox seen diggante. loolu ay kéemtaan la yoo xam ne bokk na ci kéemtaani borom bi, ndax sa soxna ci yow la ko génnee, waaye sa borom kërit ci yow la ko génnee, ngir ngeen mën a ànd da ànd boo xam ne kenn ku nekk xelam ak xolam day dal walis ma yàlla. bokk na ci njariñ yi, dana tax nga am doom walla nga am ay doom yu baax yu góor ak i jigéen, jóge fa am ay sët ak i sëtaat. loolu dana waral yow saw tur kenn dootu ko fàtte ci kaw suuf. waaye dana jariñ itam ñaari way dencante yi, dana jariñ it mbooloom nit ñi nga xam ne ay jullit lañu bokk di dund ci kaw suuf si. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne na ngeen takk jigéen ñi nga xam ne ñu sopp lañu, jigéen ñi nga xam ne ay jurkat lañu, ndax bu ëllëgee samaw xeet danaa ko puugarewoo ak di ko ëppalanteeg xeet ya ca des. loolu jar na ab jaam bu fekkee na nga xam ne mën na ko mu takk soxna. bokk na ci njariñ yi, taxawaay bi nga xam ne góor gi dana ko taxaw ngir garanti soxnaam ci di ko dundal, jox ko nooflaay bu mat sëkk, sàmm ko, yëkkati ko itam ci lépp loo xam ne nii ak doyadi la walla ak doyadal la, ci yenul ko mboolem yi nga xam ne moom la soxna si aajoo mu gàddul ko ko. loolu boo ko defee génnee nga soxna si ci toroxte, waaye génnee nga soxna si itam ci jaay boppam. loolu jar na denc soxna, ndax yow yaa ngi jaamu yàlla ci sa moroomam jaam. bokk yi bu fekkee ne sëy njariñ yii la am, njariñ yoo xam ne alquran daf koo saxal, sunna saxal ko, njariñ yu bari yii nga xam ne nit ki ci boppam daf koy jariñoo ci àddunaam ak ci àllaaxiraam. kon war na ci jullit ñépp ñu jox ko yitte, fexe ba yombal ko, fexe it fu ñu toll ñuy dimbalante ngir ab sëy am. waaye loolu lépp teewul am na ñoo xam ne bu nit jógee dem di labat, dem di bëgg moroomam soxna, maanaam bu nit jógee dem di bëgg soxna, nga gis ñoo xam ne ña nga taxaw di jaar ca suuf di wax lu koy yàq walla ñuy wax luy tee mu am. am na ñoo xam ne nit danañ takk soxna naam, waaye benn intérêt moom lañ bëgg a faj képp,
bu intérêt ba fajoo ñu wàcc soxna sa waaye am na ñoo xam ne ni it seen yitte mooy dox dem ak fekkalante di yàq diggante ñaari way dencante di ci rambaaj lépp loo xam ne nii dana ko yàq ña ngi koy def wala ñu di ko wax loolu ku ragal yàlla du ko def. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan dénk kilifay jigéen ñi di leen wax ne bu fekkee ne ku ngeen gërëm diineem ak jikkoom dikk na fi yéen di sàkku seen doom wala di sàkku ku ngeen yëlif na ngeen ko may bu ngeen ko defut yéen a ngi sos fitna ak yàq gu yaatu ci kaw suuf. bokk na ci gàllankoor yi nga xam ne tegu na ci yoon wi ba góor du mën a am soxna ay alal yu bari yoo xam ne dañ koy teg borom kër wala dañ koy teg ku góor ki muy ay can yu cher lool wala ay xew-xew yoo xam ne buñ ko mayee ba pare dana ko def te muy xew-xew yoo xam ne alal ju bari lay laaj loo xam ne ni teguwul fenn teguwul ci alquran teguwul ci sunna waaye ci aada ju ñaaw la tegu ak bëgg lu neex jigéen ji wala bëgg boog lu neex ñi nga xam ne ñoo wër jigéen ñi lu ne ñu ne nangam mënta ñàkk te mboolem yooyu ñuy wax yépp mën naa ñàkk ba mu des can gi. yonent bi sa alquran borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne yàqkat yi alal booy ut mbokki seytaane ñooñu ñooy mbokki seytaane. war na ci jullit ñi ñu taxaw temm ngir aada yu ñaaw yooyu aada yu bon yooyu ñu fexe ba muy jóg fii te fas yéene jëfandikoo sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy yombal can yi wayafal tegandaay yi nga xam ne ñu ngi koy teg góor ñi. Omar ibnul Xataab radiyallahu an daf daan wax ne maanaam bu leen seeral can yi ndax bu fekkoon na nga xam ne tedd nga la ci àdduna wala muy ragal yàlla ci alaaxira kon ki ci gën a yeey ci def ko mooy seen yonent sallallahu alayhi wa sallam te moom mësta jox can soxnaam benn soxna ci ay soxnaam lu ëpp fukki uqiya ak ñaar buñ ko doon xayma ne ñeenti junni la ak ñaari téeméer ak fanweer. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta maye mukk doomam ju jigéen ci lu ëpp maanaam ñeenti junni ak ñaari téeméer ak fanweer. bokk na ci yi nga xam ne ay gàllankoor la li nga xam ne lenn ci jigéen ñi da ngay ñëw bëgg ko man koo yor man koo yore nga ñëw ci ay kilifaam wala nga ñëw ci moom mën na la man damay jàng da nga koy bàyyi xanaa ba mu eggal am njàngam njàng baax na lool waaye loolu mën naa waral soxna si di jàng ba njàngam jeex ab jamono ji nga xam ne mooy jamono yi jigéen nga xam ne mooy taaru dundam jamono boobu day weesu bu ko defee ña ko doon labas si ña ko doon bëgg si ñoom am nañ ay soxna bàyyi ko fa moom mu continuer di jàng te war nañoo bàyyi xel ne jàng nekkul lu mënta ñàkk waaye sëy nag moom mënta ñàkk moom te it xale boobu mën naa topp njàngam di jàng ba am ay diplôme yu kawe waaye su boobaa bu amee liggéey ak bu amul liggéey yépp jamonoy sëy jamono ji nga xam ne ci la war a mën a sëy bu baax jamono ji nga xam ne ci la war a mën a amee ak njaboot jamono boobu faat na ko su boobaa am na perte nga joo xam ne du am dara lu ko wuutu ci moom. kon jigéen taaram jigéen kaaraangeem jigéen sagam mooy mu dem sëy waaye nag buy sëy it nañ ko jox koo xam ne kii ku ko mën a yor la koo xam ne kii ku ko mën a yërëm la koo xam ne kii dana def li nga xam ne moo war ci jigéen ñi. اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعظم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.